ruuxam yéeg ñu doggali ko muur ko yaramam yépp awra la te foofu mu toll ak yaramam yépp doon awra àqu yàlla la ci jaamam àqu yàlla la ci jaamam te awra ku ko xool am bakkaar ña koy sang rekk lañu may ñu ñëw sañ koo muri te lañ koy sañ a muri yépp am na foo xam ni sañuñu koo xool ci moom dañ koy suturaal ba bañ koy sang dañ koy suturaal la ko dale ci jumbu xam ba ci wóomam dañ koy suturaal bët du fa dem te loxo du ko laal te aaruñu loxo ba boo koy raxasal foofa faw nga seet loolu lëmase sa loxo càmmoñ ba nga koy bombale foofa walla gant bu dëll boo xam ni boo koy raxasal foofa sa loxo du xam na foofa mel ah mu ngi noonu de waaw ki lay jàppale di la yëkkatil loolu ñu ko suturaale ndànk nga dugal sa loxo muy sotti ndox ma ngay bomb doo yam sax ci bomb mais da ngay dummoo yi di bomb ku ko xool am nga bàkkaar bu toll ni ñay waaw ku ko laal ak sa loxo te aaro loxo ba am nga bàkkaar bu toll ni ñay te di nga janoog yàlla du dëgg du dëgg waaw ba ci pax yi ñu ko war a saañal bakken yi nopp bi buñ ko sangee ba màpp ko ba mu fendi ak ñetti ndoxam yooyu le ndox mu set ma ndoxu déem ma ak ndox bay ànd ak camphor moom lañu sange yonent bi de te moo ko tudd ci làmminam de buñ ko sangee ba màpp ko buñ koy saañal fu pax nekkoon ci moom di ko saañal mais am na foo xam ni fa ñu lay tere ni bu ko laal ak sa loxo mais foofa kenn du ko saañ ku ko saañ am bàkkaar ci lu wér foofa ci malaan mi ñu koy sàng ci ngay dagg lu mel ni couche xale yi ñu koy coucher nga lal ci coton bu doy laal ci parfum boo xam ne amul alcool ñu ngembee ko mooy saañam te am na ñu koy saañ ñu ngi ci bàkkaar bu rëy te daañu dajeek yàlla daañu janoog moom fal yaxzari allazina yuxaalifuna an amri daañu te yii yëpp dañ ko woyofal sunu yoon ci yii yëpp dañ ko woyofal respecté tuñ ko ak beneen boo xam ni xadis bi man tax na li may wax man la concerné de mais xadis bi tax na man néew bu ñu ko sangee ba sàng ko bu ñu ko sangee ba sàng ko ba génn ko jullee des ci tombeek tàkkusaan jot man bala maa julli tàkkusaan jullee néew bi ba noppi soog a julli tàkkusaan ngir moytu la salaata baada salaatil asri xataa taxruba shams ngir mucc ci moo gën dal sama xel man ah ñaan doonte salaatu alal mayiti nga waxti mani jërëjëf mani laa salaata baada salaati al asri xataa taxruba shams yonent bi nee na boo xësee bu julli tàkkusaan ba sëlmal julli amatul foofa ba jant bi so mais heure yooyu
bu dul dañoo ragal bokk mu soppeeku fi moom néew bi ci lañ la mayee ruxsa ci nga jullee ko ci waaye xëj na ñi koy def it xëj na am na fuñ ko teg xëj na laa wax waaye man bii moo gën dal sama xel ndax mucc ci la salaata baada salaati al asri hatta taghruba shams du dëgg sëñ Ousmane mucc ci man moo gën a moo gën dal sama xel te moo gën a wóoru ci man du dëgg takkusaan jot na pare nañu julleel néew bi ba noppi teg ko nag gaaw julli seen takkusaan yóbbu ko denc ko du dëgg ak bu mujj bi ci yóbbanteem te boobu jigéen ñee ko moom te yonent bee ko yóbbante waaw mooy jigéenu jullit du fekke levée du corps moo xam ca morgue ba la moo xam ca jàkk ja la moo xam ca fu mu mën a doon jigéenu jullit daganul ci moom mu fekke levée du corps maanaam li xew rek ca morgue ba jigéen ña fay toog di xaar ñu génne néew ba taxaw foofa di xaar ñu génne néew ba mooy fekke levée du corps daganul daganul te léegi ñun def nañ ko xewit jigéen ñu bari dañuy fekk levée du corps di ko royee tubaab yeeg ni ñu bokkalul diine. ñu bokk ci julli ga. ah dañuy bokk ci jullee. faf bokk ca jullee ga te kenn julleewul a néew da ngay aji màkk sax ñu ni sëlmal farata ñi ñu ngi jullee néew jigéen ñoo jóg kàbbarandoo kaay ma wax la fu ma teg wax ji. yonent bi nekk na ca jàkkaam am ndaw su fa faatu woon ca Madina mu taxawu ko ña ko war a sang ko ña ko war a sang ko buñ ko sàngee ba muur ko ñoom jigéen ña ko doon sang ko ba muur ko nañu génn dem ca kër ya góor ña dugg génn ko ba ñu ko sangee moom ndaw soosa ba sàng ko ña ko doon sang génn ñibbi ñu génne néew bi alayhi salaatu wasalaam génn ci jàkk ji pour jullee su ko ci buntu jàkk ji bi mu taxawee ci buntu jàkk ji mu seen jigéen ñu bari ñu taxaw na le ak seen muuraay mu gisul ko boppam ak bëtam daal di jël baaraamam bu tedd ba daal di ni laaj ni ñële ñan lañu ñële ñan lañu ñu ne ay mbokk ki ay dëkkandoo ak i wëllëre xam nga lu mu ci teg mu ne lan la ñuy wut si fii lan la ñuy wut si fii ah ñu ne ah xanaa dëkkandoo nga moom ak bokk ak moom na waxal la ñu waxoon mu ne waxuma loolu dama ni lu ñuy wut si fii kenn tontuwul xamatuñu lu ñuy wax mu séqi jéegoom yu tedd yi wuti leen ba jub leen ñi leen yéen ñii laay wax lu ngeen di wut si fii ñépp sëgg xam nga lu mu ca teg mu ñu leen ndax kii yéene ñëw jullee ko ñu ni ko déedéet ndax bu ñu ko jullee ba pare yéen a koy yëkkati yóbbu ko bàq ya ñu ni déedéet ndax bu ñu ko yóbboo ba bàq ya yéen a koy wàcce ci bàmmeelam ñu ni ko déedéet mu ni kon lan ngeen di wut si fii est-ce que kii li mu wax ñoru ko ah ñépp sëgg xam nga lu mu ca teg baaraamam ba la leen joxoñaat irji'na ma'zuratin ghayra ma'jurat ñu wàññee koondoo mu leen di joxal baaraamam ba naan leen dellu leen ca kër yi yéen a ngi feese dell kiy bàkkaar loolu la ca teg yéen a ngi feese dell kiy bàkkaar benn yiwu yàlla amu leen ko fi benn yiwu yàlla toppewu leen fi di leen joxañ baaraam yéen a ngi feese dell kiy bàkkaar
mais bu jigéen doon fekke jullee néew est-ce que du leen bàyyi ba ñu jullee ba noppi sax mu wax leen loola, mais daf leen dàq ba noppi soog a jullee. et ixwaani fillah yi ñuy fowee bari na te yàlla fowul foluwul. lu leer naññ la yàlla wax, yonent bi jotal na jotal bu wér, te lu leer naññ la yonent bi wax. ma ni sa gémmiñ soppeeku na waaye sa doomu ndey la koy wax, te ay doomi ndey lañu, nañu waxante dëgg. Alaaji Rawaan Mbay yal na yàlla dolli ci moom wér, dafa nettali moom lu mel noonu. mas na ko fekk hôpital la daan teg ca morgue ba, nee na ay jigéen a nga fa woon ca morgue ba di fekkee levée du corps bi. maam Xaaja Abdoul Aziz Si di ñëw, nee na ba mu ñëwee ba jub jigéen ña, oto bi koy chauffeur bi ko dawalal dégg naa mu jëkk leelan la daal di chauffeur wàññeekul ba yàgg mu mënu ko taxawal, wàññeekul sax demaat ca ñoom ma wax leen li ma leen di wax. ñu wàññoo ko oto bu mu ñëw janoog ñoom wax leen loolu yonent bi waxoon yële. mbokk yi pom yi doy na, fonto yàlla gi doy na, fonto yonent bi doy na. fontoo gi yàlla doy na, fontoo gi yonent bi doy na. ndeem bëgg nañu mucc ëllëg, bu la neexee yeggal ci ne yonent bi am na lu ko neexul. waaw bu la neexee yeggal ci loolu, te it neexu ko, neexul yàlla bi ko yónni. bi may tëje nag réew mi moo ma ko yóbbante. bi may tëje yóbbante réew mi la. waaw waxtu yi ñu toll Sénégal a ngi jooy jooy yi metti ndax nee na xàmmeetul ay doomam. fii ñu toll Sénégal a ngi yikkit di jooy jooy yu metti, nee na xàmmeetul ay doomam. ndax daf leen yaroon ci teeylu, am jom te bari njomb. am jom te bari njomb. waaw nangoo liggéey. boole woon leen démb ñu téyante ñi ay waaraam cim këmëx di baaraam di jàppalonte, nee na noonu la leen yara woon. tey ñu tasaaroo, réew mi ni tajax ni njaq lu toj fu ne aw xàndeer dal, ndox ma wal defi làng wu ci ne mel ni ma soo xam sa moroom. waaw ah Sénégal nee na xàmmeetul ay doomam. te fitne ji ëw sunum réew ci fii waxtu yu tollook ñun dar ko te koo bàyyi, fitne jooju jekku na réew mi ba ngembalaa ngi bëgg a tas, te bu tasee ñéppay rus, bu tasee ndaw gàcce. ngembal Sénégal mi ngi bëgg a tas, te bu tasee ndaw gàcce.
xam ngeen Cheikh Aliou Ndao écrivain Cheikh Aliou Ndao jàngkat yi xam nañ ko moo bind l'exil d'Albouri moo bind excellence vos épouses mu ngoog yow xam nga ko moom it mu bokk ci jooy yi ndax ci magi réew mi la bokk ni Sénégal daal cat daf koo dugg cat lu rëy dugg na Sénégal muy laaj waaw nii ko doom yi tiime di ko pamti pamte nu mu tudd xër la gën a jege am ñàkk yar kii ngi naan jox ma sa loxo ndey maa la xam kenn naan bu ko dëglu maa tàmm see tabat te ña ngay roy seen réew ñoo fa yées waaw yow mi xam nga kooku mani gis nga fi ñu jëkk a empoisonné sunu bopp wala yaasu billah yal nañu ci yàlla musal ba faw mooy dajale alal ju lewul ku ruuroon nag ku ruuroon Sénégal dana la sulliloo waaw ku logoon Sénégal dana la yàbbiloo waaw waaw ruur waaw dajale alal ju lewul dajale alal ju lewul mu bari lool nga denc ko fas ko yéene jariñoo ba abadal abidin doo ko jariñoo ndax alal ju lewul ko mu reggal ràggal la benn werante ne walla bala ngaa dee mu ràggal la mukk jeex na moo tax ku mu reg ku mu reggal ràggal la du dëgg kon fal yaxzari allazina yuxaalifoon an amri ma ni nañu wattu yàlla te nag bi gën a tee raglu yàlla yàkkamtiwul de wattaqu yawman turjauna fihi ila allah wattaqu yawman turjauna fihi ila allah ah waaw yàlla nee na wattu leen ragal leen dee leen xalaat bés bi ngeen di génn àdduna di ma wuyu si yàlla nee na wattu leen bés boobu waaw wattu leen bés boobu ngeen di génn àdduna di ma wuyu si kaay fii waay yow mii li ngay wax dëppoo na lool ak li ñuy wax diine ngi jooy diine ngi jooy ma ne looy jooy soo waxee ñu taxaw fajal la say daan su bag ngoon yow sa jooy lu mu naan gisal yar bu bon bi léegi kenn yaratul ci man tubaab bee ki fii yar téere bi anamu mooy yarukaay ba yónneen waxoon ne moom ku ca yar lu mu yàgg de koo yar buñ ne kii de ku mu ñoom maam ca lañ yar woon yarante it nañu am muy doom di taalu be maa jar baat bu ñëw ne mu yéen ñi xalifa yi tey jii yii na wutu yoneen xadis ba moo ko waxoon ku weddi nee ma bu mu
al ulamaaw warasatul anbiyaa yi la wax fii ak faru ñoo buur yi ànd ak ñoom ñu bokk jëm saa buñ faree àndandoo di dàq àdduna ji dawal balaw moytu leen te xam ne fii du fam allahu akbar mani nañu leen wattu yàlla nañu wattu yàlla xajul ci kenn de waaw kon nag di la sant ak di la jaamu jëf nga ngëneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko làmbaatoo daji njëriñ ya salaamu jaama ngi jaamum yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xaar te xorondom yay baagantey riime di baamu ñu di tiisloo karay baatak lewateli bët di la tuumal jéggal ñu yooyu salaamu jaama ngi jaamu ñun ñoo la war jaar feneen muy doon dëggi fitna laxasooy bu mi jaaxle del si di jooytu nga di baax daayiman moote ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si waay bay salaamoo njaddiri mooy njalbeenu gaaf gi nu xës not sëkkatal nu ñuy soobu ci xeeti njaaxum nga di aar tey musal di ballu di balle jarujëf jarujëfal te jaajëf salaamu jaama ngi jaamum man réccu naa tuubi ruubi tey lu ma war la sukk naa la sa gombaanu naa di la tuubal yàlla yow mi amal samaaw ya di oliya sukk naa tàllal lay loxo ya salaamu jaama ngi jaamu yow sori woo làqu woo say jaam ndeke yaa ngi ku ni waññate jàkkarlook yow dëgg gaa ngi li fi di neeni neen giñ naa ni ku nandul dina neenal ak dundam xañ ko salaamu jaama ngi jaamum yàlla bu la neexee jéggal ñu tooñ yenu jiital bu la neexee jéggal ñu yit yi ci yoon wi matadi fii la yem fi man yow kamal nga doyadit man la bul ma bàyyi salaamu jaama ngi jaamum yàlla bu la neexee tey ji li may bon a kay bon simi laksa nga def ma may gën ca gaaña bu la neexee gannaaw ga may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu jaama ngi jaamum yàlla maya ngay may yu rëy lu jiitu nu woola maya it jóppi yiw lu jiitu nu ñaan la cant yaa ngi di ñeel la lépp yayoo nga walakal hamdu ya rahmanu rahimu jaama ngi jaamu yàlla bonu ñeewantewul rahman fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun tijjil ñu sa yoon ya di ñu wommat ñu naan kondom ba ca ndam ya ni ko danku mu wàññeeku des di la jaamu jaama ngi jaamu mu doon ak waaw lu mu doon ak waaw lu mu man doon danga naan ku mu doon ak fu mu doon ak nu mu doon ak lu mu man doon te yàlla génn ca neen la ku mu doon ak fu mu doon ak nu mu doon ak lu mu man doon te yàlla génn ca neen la ku mu doon ak fu mu doon ak nu mu doon ak
lu mu man doon te yàlla génn ca neen man fipp naa fekku naa buddeeku ca neen ya lu ko mooy mooy la del si naa ya salaamu jaama ngi jaamu mbattoom la ndaala ma naane ku ni lislaam ni yàlla geesu ni Ahmed mi ñu nandal jaaraama ñel na Muhammad sang ba baayu Zeyna bokkal soomam jaama ngi jaamu jaama mbokk yi mbokk yi mbokk yi yàlla yaa baax may ma baal ma rek moom rek a baax moom rek a baax est-ce que waxul inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazalam xam nga sañ na lépp ki sañ lépp sañ na lépp waaw ki sañ lépp bu ne dama araamal tooñ ci sama bopp du ma tooñ mukk ah ma ni nañu wattu yàlla fowul de mag ñee ko daan woy yàlla fawul faluwul teenu bàyyi caaxaan yàlla fawul faluwul teenu bàyyi caaxaan nguur gi yàgg na moo fi taxaw abada yàlla kay du fi jóg mooy borom abada du ñu mag ñee ko daan woy ah ah kon nag sëñ Ousmane yóbbante baa ngoog walla yóbbante yaa ngoog sëñ Ousmane defe naa jotal naa ko fi ma ko war a jotale fi ma ko war a jotale ah kon nag ñun bu ñu fi jógee ñun it nañuy jotal muy dem bu ñu fi jógee waaw nañuy jotal muy dem donte benn nit nga ciy jariñ sax jotalal ñu jotalal yonent bi mu dem te ñu wattu yàlla bismillah Cheikh Ibrahima ñu ngi ñëw ñu la jox 10 minutes sëñ bi dafa mu toll te ne sëñ bi daf noonu bu kenn bët waaw mu ne Aliou Seck Cheikh Ibrahima ñu ngi ñëw ci yow la nekkoon sëriñ bi daf noonu bu kenn bët mu ne Aliou Seck bu nguraan am na fi kàddu su ko defee ñu jox ko kàddu waaw su ko defee Cheikh Ibrahima ñu ngi ñëw ci yow la newoon sëriñ bi daf ne woon ñu dimbale ko rek bu kenn bët ndax dafa bëgg jataay bi jaar yoon